Bonjour billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak seen Ifada TV tey nag Ifada TV dafa ñëw fii si Touba Guinaw Rail fekk si kuréel gi nga xam ne tey jii mooy daayira Taysiroul Assir daayira Ahlul Murid ak daayira Samfal fii si Touba Guinaw Rail njiital di sëñ Cheikh Mbacke Lo Ifada ñu fiy def li nga xam ne tey jii mooy ndogu ci weeru sell wi di weeru koor loolu nag dañuy ànd ak li nga xam ne tey jii ñoom lañ fi fekk ñi nga xam ne ñoo ci waañ bi ñu def berne yi ak kuréelu xasida yi nga xam ne ñu fi nekk tey jii di jàng li nga xam ne mooy xasida borom Tuubaa yi ñu dégg leen seen suñu micro ànd ak ñoom li nga xam ne moo di bés bil munaajaat wa badan axna yadiyan haat saana ilaahi bil munaajaat wa badan axna yadiyan haat dallala yal ulama wal awliyaa man laa yazaalu quwwati wa qawliyaa xasiidati faaxat xasaayid alkiraam wali taquudu abadan xayral maraam xatiyati muxjulatu kulla malik kaana munaasian wa zaawul malik maa tawaajihan nasaara laaw liya bi laa ilaaha illallah addee Sëriñ Cheikh Mbacke Lo borom Ifada. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la laaj tur bi nan la ak lu waral loolu jotaay bi nga xam ne tey jii moom lañ fekk ci Touba Guinaw Rail. bisimilahi rahmaani rahim jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina jërëjëfe Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada ñu ngi santaat suñu yaakaar ji suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada bu baax a baax di ko ñaanalaat suñu borom yàggal ko suñu kanam lool tamande wër ginnaaw loolu ñu ngi ñaanalaat sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacke suñu borom yàggal ko suñu kanam lool tamande wër di ko ñaanal Serigne Modou Mende Fall moom tamit suñu borom yàggal ko suñu kanam lool tamande wër di ziar Baye Fall Serigne Cheikh Mbacke Lo yëpp képp koo xamante ni rek ab Baye Fall nga ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax si wàccaay ndog yi ginnaaw loolu ñuy ziaraat tamit waa Ifada TV bii ñuy seet si njiital jëwriñ seeni ak ñi ko àndal soxna Fatou Gueye ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax di la joxaat sa wàccuwaay. ñu bëggoon a xam lan moo waral jotaay bi nga xam ne tey jii fekk nañ ko fii Touba Guinaw Rail ñu gis fi mbooloo mu takkoo ñëwee di def ay berde lu waral loolu. waaw berne yi moom lu ko waral démb la woon tey soog a ñëw ndax sëñ bu mag bi ku tedd gi sëñ Touba si weer bi di musoon a ñëw day woolu maam Cheikh Ibrahima Fall nan ko gan gii di ñëw rek nag ma ko berner waaye ba mu su ko musoon wax mag ñi duñ dégg waaye suñu ñëwee wax ko Cheikh daan yéexee doom déggoo leen de waaye weeru koor bi lay wax sama sang bi neen nak ko berelel te sëñ Mbacke Lo moom dafa doon sëñ Touba si lu bëri moo waral weeru koor bi moom tamit saa yu ñëwee rek ñun dañu siy woolu naa ñu ba xam weeru koor gi yéen a ngi koy waajal bu baax a baax kon nu ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon ko doon defaree ku tedd ki rek ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy taalibe sëñ Mbacke Lo doon ay Baye Fall noonu lañ koy defaree Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada loolu képp moo waral ndog yi. ñu bëggoon a xam tamit ndax bu ngeen defaree benn day yem si yéen wala day génn ci gox bi. waaw berne yi moom fii moom ëtti Serigne bi la ëtti Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada la daanaka day génn ndax Serigne bi moom day bëgg maanaam ñuy berne mbokk taalibe yi waaye tam di berne jaam yàlla yi képp koo xamante ne nii ndog fekk na la si yoon bi rek ñuy jox la weeru koor ndax ab Baye Fall moom su julli wóorul da nga war di joxe ndogu te ñun dañoo jaayante Serigne bi ne ñun ñooy ay Baye Fallam waaye nag Baye Fall bi teguñu ko suñu bakkan dañ koy teg si li Serigne bi bëgg dëgg-dëgg ñuy doxee noonu li Serigne bi bëgg ñu koy doxee moo waral nag weeru koor bi ñuy togg suñuy xéwal yu baax di ko jox jànkat xasida yi di ko jox tamit ñi nga xamante ni dañoo dox ba wàcc amuñu ndog ñu leen koy jox waaw te tamit di gërëmaat tamit mbooloom jëwriñ yëpp ndax ndog yi dafa yaatu mbooloom jëwriñ yëpp jàpp nañ ci di jiital jëwriñ Cheikh Moussa jëwriñ liggéey bi di jiital Cheikh Dame moom mi nga xamante ne moo féetewoo jàmm gën nekk fa jëwriñ di ko jiital tamit jëwriñ Cheikh Ousmane Noreyni ñoom moom daanaka ay jëwriñ la si kër gi al jëwriñ Pa Moussa mi nga xamante ne moo féetewoo Wakaam ñoom ñëpp daanaka ku si ne da nga ciy def say xéewal yu bëri ñu koy defar ku tedd gi waaw di si santaal tamit Baye Fall yi suñu tuddee sëñ Xaadim Akassa tudd sëñ Ablaye Diallo tudd sëñ Abdou Faye mi rek day yóbbaale mboolem Baye Fall yi teew si biir daara ji yëpp waaw yow tamit ñu lay santaat soxna Fatou ndax seen xéewal ñëw na fi ba ndog yi jege see rek soxna Fatou mi yëkkati na xéewal bëri daf ko si ndog yi kon nag ñu ngi santaat ñëpp waaw di amaat kontaan bu baax a baax si taxawaay bi
macha allah dañuy gis tamit bu naan ndog du waajur dañuy gis ay tuut tànk yu jël ay ñu ci mel ni ay tuut tànk dañuy yor ay bool ñëw di jël si ay xéwal maanaam xéwal googu noonu si kan lay sokkeekoo ñu leen di jox. waaw xéwal googu moom si daara ji lay jógee waaw Baye Fall ñooy jaayante jéem seen xéwal di joxe al tamit li ñuy majal ndax mun see ñàkk si yoon bi lañ ko fekk waaw te Serigne Abdou Karim Mbacke dafa waxoon ne yéen de seen jëfu jaayante yi ni mooy indi jëfu coobare jëfu jaayante mooy taxaw di majal mooy dem ba indi maanaam. mbooloo moom noo leen koy gérer ak tuut tànk yi. mbooloo boobu li ngay indi mooy ku ñëw lu fi nekk dinañ la ko jox nga yóbbaale ndax lu baax moom kenn du ko xatal dañ koy yaatal waaw te xéwal yi moom jàpp nañu moom fii day taw féexal lool képp ku ñëw rek dañ la jox xéwal tout tànk yeeg ñëpp dañ leen jox café dëkkandoo yi tamit ñëpp fii la ñuy rootee café waa jàngat xasida mi tamit ñëpp fii la ñuy ndogoo kon nag loolu mun taw wetu yeesal daal ñu ngi tubaati kàddu yi baax tey jégalu soxna Fatou. مسلما على رسول في يا من أباني يبسون مسليا مسلما على رسول في يا من أباني يبسون إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا
Serigne Cheikh Mbacke Lo Alifada ginnaaw loolu ñu ngi santaat yàlla bu baax julli ci yenent bi Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu lu jiitu loolu ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Menda moom Seera Fall suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee xalifa sëñ Modou Anta Bàcci Lo sëñ Abdou Salaam Lo ñu ngi koy ñaanal bu baax yàgg ak wér mboolem naale rek saa borom mataleel ko ak mboolem ñi nga xam ne dañuy dox ci yoonu yàlla di ko ci liggéeyal noonu lañuy ñaanalee suñu yaakaar ji moom sëñ Mbàkke yàlla saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba lépp li nga xam ne rek naal la yu mu naalal maamam yu baax yi suñu borom mataleel ko ba mu mat sëkk mu ànd ak ñun ñi taalibe yi li ma waxoon ca kii bu njëkk ba rek laay del di ko waxaat muy ab taalibe nii rek la wala doxee maanaam warul ne lenn tuddul ak ndigal ak ne ci lu sëriñam bëgg li sëriñ bi di wax naan ku ñu digal kenn du la gërëm waaye ku am ngërëm kenn du la digal loolu wax bu xóot la ñu ngay fàttali ñëpp di yeesalaat sëriñ bi rek comme niñ ko waxoon bee paase làmp mu ngi yóbbantewaat ay kàddu di waxaat ni maanaam
ndogu yi mu ngi sàkku nga ñaanal ñëpp di la wax ni ñëpp a ci jàpp mboolem axlu yi nekk kër sëñ Mbàkke ku ci nekk def nga ci sa xéwal ku ci nekk la nga ca war a dox nga ci ku ci war a wax nga ci ku ci war a def sa xéwal def nga ko ci waaw mu ngi sàkkul ñëpp ñaan te it mu ngi sàkku ñaan nga ñaanal gaay yi ñu doon ay Baay Faal ci sa wet da ku ne xam na ni yoon bi maam Cheikh Ibra mooy yoon bi te ku bëgg a jëriñ sa sëriñ ni mu defoon suñ duwaa nga koy def kon mu ngi koy sàkkul ñaan ñëpp waaw xam naa ni kàddu yi du mot muy gudd foofu lañ koy kiiwee rek su ko defee ñu kiiwaat sëriñ bi ñu teewluwaat kàddu yi rek képp ko xam ne yaa ngi déglu micro bi ñu teewlu kàddu sëriñ bi bu baax a baax mu soññu ñu ñaanal ñu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel te di leen baalu xaq bu baax te di leen baalu xaq bu baax ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal nu ak njéggal ginnaaw ba nu ñaanalee sëriñ Muntaxa sunu borom yàgg ko fi loolu te mu ànd ak wér di ko ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall yàgg fi loolu te ànd ak wér man lañ koy ñaanalee sëriñ Abdou Salam Lo mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ahmadou Anta Bàcc mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant bu baax rek sant yàlla mi nga xam ne moo nu defal kàttan defal nu ak wér defal nu ak tal ba nu fekkewaat waxtu wi nga xam ne daaw ci heure bi teewoon nañ fi ñun ñëpp yàlla moom mi nga xam ne moo nu defal kàttan googu ak wér gi noo ngi koy sant bu baax di sant ku tedd ki Sëñ Tuubaa mi nga xam ne tey jii lépp lu nu am ci yàlla wala Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bunt boobu moom mënu ko ubbil ñu ngi koy sant ci biir cant googu nag ñu ngi ciy dugal ci seen liggéey bi nga xam ne moom ngeen doon liggéey nga xam ne yàgg ngeen ko liggéey wala maa àggale kàddu yi rek noo ngi nuyu bu baax sëriñ Xaadim Badiane mi nga xam ne moo nekk sunu wet bokk ci jëwriñu Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamed yi bi bu mu yégee ne tey jii ngeen di tëj seen ndog yi rek mu bàyyi yitte yi mu jàppoon yëpp ngir teew ci jotaay bi ñu ngi koy siyaare bu baax waaw di santaat yàlla bu baax ci liggéey bi ni ko seen jëwriñ ji waxee léegi rek jëwriñ yëpp noo ngi leen di sant bu baax waaw di ko dalee ci jëwriñ Cheikh Moussa mi nga xam ne moo fi jëwriñ fii ak fépp fu mu taalibe bi mën a nekk mboolem daayira yi nekk ci gox bi yëpp rek li ko dalee ca Wakaam ba ca Jàmmagën Moussa Camara Cheikh Dame Cheikh Noreyni waaw fépp fu daayira nekk rek ci fii rek ñu lay sant bu baax di la gërëm di sant mboolem ahlu yëpp waaw ahlu kafeek Hizbullahi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo yoree kaaraange gi te Ismaïla jiite ko ñëpp ñoo leen di sant bu baax di leen gërëm ak waa ahlu wàññ waaw kon liggéey bi wax dëgg yàlla pësif rek la ak pas-pas waaw lamp mi nga xam ne moo jiite liggéey bi liggéeyub ndogo yi te def ci pësif def ci pas-pas def ci itte ba yéen ñëpp tey jii ngeen fekk ci liggéey boobu waaw ni ko Cheikh bi waxee léegi rek xëy na moom moo ko tàmbali waaye nag yéen bayiwul ne ko ak moom lépp lu mu ciy def benn rek yéen a ngi ko ci fekk si te di ko ci jàppale kon làmp noo ngi lay sant bu baax bu la santee rek mel na sant nañ mbooloo mépp taxawaay bi rafet na lool ni ko Cheikh bi waxee léegi waaw lii lépp ab taalibe bi moom jamono ju nekk day xool li koy may ngërëmal yàlla mu ne ca waaw damay faral di wax ne ab taalibe feek sëriñ bi maanaam sëriñ Tuubaa feek jërul la sa bakkan jërul la sa alal rek doona ko ab taalibe dëgg sëñ Tuubaa da koy jaral bakkanam jaral ko alalam inna allaha stara minal muminina anfusahum wa amwaluhum la alxuraan wax ñi nga xam ne dañoo jaay yàlla seen bakkan ak seen alal ëllëg yàlla ajjana rek leen di faye maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo tax ñu jariñu sëñ Tuubaa ku ne xamoon na daa jëloon bakkanam jaay ko sëñ Tuubaa
jëloon àllam jaay ko sëñ Tuubaa daray boppam léppam la joxoon sëñ Tuubaa léppam bayu dara léppam la joxoon sëñ Tuubaa waaw waaye tey jii rëccuwu ko sëñ Tuubaa ku ko jox sa lépp mu téyele sa lépp kon mbokki taalibe yi nanu gën a sóobuwaat ci liggéey bi nanu gën a sóobuwaat ci liggéey bi nanu gën a sóobuwaat ci liggéey bi bu kenn ges bu kenn yox-yoxi bu kenn rëg bu kenn def dara na jàkk sëñ Tuubaa rek te di ko dëgmal ko wan lépp ginnaaw war ngeen a sant yàlla bu baax ndax yoon wi ngeen tegee xamagu leen ko sax xamagu leen ko bala ko kenn xam mu nekkoon ci liggéey ba yàgg mu génn ci dem ci leneen ci lay xam liggéey bi mooy lan liggéey bi ngeen nekk du ay caaxaan ñun képp ku ñu àndal ci dëgg la ñu ànd ak yow képp ku ñu àndal liñ lay digal du ñu jariñ yow lay jariñ saa su ne liñ leen di digal ñun jëriñu ñun li ñuy jariñ xam nañ ñu ngi ci bu baax ñu ngi ci sax waaye yéen liñ leen di digal ku ci topp da nga jëriñu da nga jëriñe àddina àllaaxira kon na ngeen dolli góorgóor bu baax gën a doon benn ni ngeen doone benn nii na gën a yokk na gën a dëgër sëñ Tuubaa nag yayoon na bis set cant sëñ Cheikh Mbacke genn faat moo ko waxoon man moom sëñ Tuubaa yayoon na bis set cant am na ñoo xam ne ñi ngi ni ma ko waxee woon ci jàmm gën samedi bu nekk ñi ngi dem ci bërëb yi nga xam ne dañ fay caaxaane dafa joxe seen alal te ëllëg ay duma rek lañ ciy jëlee yéen nag fexe leen ba lépp lu ngeen def seen alal wala ngeen di ko def seeni bakkan na doon loo xam ne lu jëm ci sëñ Tuubaa rek la waaw bu leen sonn bu leen tàyyi sëriñ bi neewoon na nan wàcc lal yi te sañc der yi nan wàcc lal yi te sañc der yi bis dana ñëw boo xam ne ku bëgg a tëdd da nga tëdd boo bëggu tëdd da nga tëdd waaw kon nanu xam ne àddina képp ku fi bëgg a noflaay xamal ne alkande daal na la yàqu nga mbir yi yombul lu metti la képp ku naan la liggéeyal sëñ Tuubaa lu neex la rek bëggu la liggéey sëñ Tuubaa lu metti la maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu tërbiyoo sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa wàcce ko ci la noppee wér waaw lu metti la fa deg di yenu sayu matt yoo xam ne kenn xamul toll di yendoo liggéey bu ngoonee muy root ndaay di sikkar nga xam ne baatu ko tedd gi rek ci la kii kon ne leen góorgóorlu baax a baax a baax a baax na ngeen doolee góorgóorlu wér waaw sant nañ leen bu baax li ma ciy dolli rek mooy ku ci nekk ci yéen ndigal lañ la jox muy ndigal loo xam ne ci sa diggante ak sa borom la nañ ci góorgóorlu bu baax moo xam dañ laa jox looy sikkar moo xam dañ laa jox dogu xasida moo xam alxuraan la ku ci nekk ci yéen ndigal lañ la jox rek na nga ko fonk na nga ko jàpp te lépp lu ci waay def na ko def ngir jëmi yàlla def ko ngir liggéeyal sëñ Tuubaa waaw kon noo leen di sant bu baax suñu xol sedd na bu baax waaw di ñaan ci yàlla mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak mboolem ñu topp ci seen ginnaaw suñu borom dool leen kattanu sayir ak kattanu batin suñu xol sedd na bu baax ñi ngi sant bu baax góor yàlla yi waaye soxna yi wax dëgg yàlla boobu ba léegi soxna yi ñi ngi ci waañ wi di góorgóorlu di ci sonn soxna yi it ñi ngi leen di sant bu baax sant goo xam ne am na tàmbali waaye am yemukaay dëgg yàlla boobu ba léegi ñi ngi ànd ak làmp ne ci waañ wi saa bu waxtu wi jotee ñu bàyyi lépp ñëw ne ci waañ wi soxna yi it ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm waaw te leen wax ne cër bu góor yàlla am rek mën ngeen am bu ko faw ka ndax yàlla moom li mu yore mayu ko da koy jaay waaw kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax rek di taxawal foofu kàddu yi di leen wax ne na ngeen gën a góorgóorlu gën a doon benn te bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bisu Laylatul Qadr nga xam ne Serigne Touba moo nu jox ndigal ngir ñu dundal ko bis boobu bis la boo xam ne bis bu nu yitteel la wax naa ko léegi ci ngoon Moustapha Loum waaw nee naa ko bis bi de daan na sell daan na jaar yoon waaye ren dama bëgg lépp lu ñu daan def benn ñu def ci fukk bëgg nañ mu sell bëgg nañ mu amuk dal bëgg nañ daal mu dëppoog maanaam li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg te loolu lépp dara jiituwu ci ginnaaw bernde yëpp dara jiituwu ci xasida yi kon kuréel xasida yi
ñi leen sant bu baax li ko dalee ci Moustapha Loum ak ñoom Cheikh Ibra Fall moom mi nga xam ne moo jiite ahlu murid bi waaw ak maanaam kuréelu gis bu bi yëpp noonu leen sant bu baax waaw ak kuréelu Taysiru Asir bi ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon boobu ba léegi rek di jàng xasida yi wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax te it di wax ne na seen xel dal bu baax li ngeen nekk képp ku ci nekk moom na sa xel dal bu baax ci say rek ci bàttin waaw su ma ko daal seet na bu baax noo ngi sant ñëpp buñ soñoon nag du ñëpp ku ci nekk ci rek danañ jaar say mbir tudd ko waaye nag li sëñ Mourtala daan Mbàkke daan wax rek naan yàlla gis na lépp waaw kon ñi ngi sant mboolem mbokki taalibe bi fu waaye mën a bàyyi ko rek teew ci jotaay bi yëpp ñu ngi sant leen gërëm di sant bu baax su sëy bi nga xam ne moo jiite Ifada TV di ko sant bu baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko defal la tawfeex ba sa yéene ci liggéey bi lépp àggale ko inna allah waasi'un alim ok jërëjëf jëf مسلما على مساسه الغلام